5M TV Sénégal. Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké dañuy laaj ci jamono ju ñu nekk nii ndax jamono ju ñu nekk ku nekk xam na ne tabaski mi ngi waaj a ñëw nga gis ñoo xam ne dañuy dem di jënd xar mais duñu xam ba xam xar ñi ñuy jënd baax na wala baaxul. Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké looy laabire ñi nga xam ne dañuy wut ay xar te sax ñoom xamuñu xar man lañ war a wut ak naka la war a mel Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké. ginnaaw àgguñ ci nag des na tuuti yetta ngi nii ba ci jëkk mooy du xar mu nekk ma mënam tabaski am na àpp bu ñu wax ne su ko am xar amee ci kaw suuf ca lay tàmbalee matum tabaski ak lu mu rëy rëy yàlla soxlawu ci jëmmi xar mi ni mu toll ak béjjën ak jaamu yàlla la ci soxla la yanaala allah luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum moo tax bu dee xar lu mu néew néew na am juróom-ñetti weer ba mu juddoo ak tey ak bisu tabaski réew bi amu ci soxla am na xar yoo xam ne bu ñu amee juróomi weer sax ku ko xoolaat ko loola bokkut ak tabaski loola waneewu la waneewu jaamu yàlla nag du benn ki mata wan ak jaamu yàlla mooy yàlla rek mi ko santaan kon am xar munta ñàkk am juróom-ñetti weer yu mat sëkk ci bisu tabaski bu ca bëy dee topp ku amul xar wuti bëy xar mu góor am na xar mu jigéen am xarum tàppaa nga am bëyu góor soog ca topp bëyu góor it jigéen topp ca bëy wuñ tàpp topp ca nag soog a ñëw gëléem topp ca bëy faw mu am at nag faw mu am yaari at gëléem juróomi at su fekkoonte ne réyaay bi lañ ci soxla kenn du wax xar te gëléem nee fi waaye ku nekk ndigal la ciy wéy. 5M TV Sénégal.